loolu de sëñ Cheikh Ibra Fall day taalibe bu mu gërëm rek ngërëm nag yëmut fenn daa jaar fi yonent bi daa jaar fi yàlla bëgg ba yàlla gërëm ko sëñ Tuubaa jaar fi yonent bi bëgg ba mu gërëm ko Cheikh Ibra jaar fi sëñ Tuubaa bëgg ba mu gërëm ko xam nga inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal-laziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliima yàllaa ko sant yonent bi sëñ Tuubaa sant Cheikh Ibra mooy loolu rek yàlla sant na yonent bi sant na sëñ Tuubaa yonent bi sant na sëñ Tuubaa sant na Cheikh Ibra loolu nag mooy lii te dama leen ne ku bëgg yàlla bëgg yonent bi da nga bëgg sëñ Tuubaa da nga bëgg Cheikh Ibra ndax sëñ Tuubaa da leen bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg lim ma bëgg leen ko ngir li ma ko bëgg leen ko ngir bëgg ma bëgg leen in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah te yàlla julli googu mu julli ci yonent bi inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal-laziina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliima Muhammad juróom ñeent dong la ñëw ci alxuraan maa kaana Muhammad abaa ahadin min rijaalikum Muhammad rasuulullaah yooyu yi ci des yëpp ñeenti Muhammad ne ci alxuraan ñeenti Muhammad yi nag yi ne ci alxuraan ni yàlla ne sallu alayhi wa sallimu tasliiman boo arrêté sallallahu alayhi wa sallam moog ñeenti Muhammad yooyu tolloo 368 lay doon. waaw maanaam li may mujje mu ne sa teewaay fii ndax teewaay bi dafa mel ne da nga teewal waa kër Cheikh Mor Talla Fall ak waa kër si Alioune Fall Mbaaw waa teewaay bi fii lu tax ñoo mujje ñooy tëj ñooy bu ñu fi jógee sëñ bi day ñëw ñaan. waaw loolu loo ñu ci mën a wax ci. xanaa loolu al-aaqibatu lil muttaqiina wala ni'ma uqba daarul muttaqiina mujj bu rafet daal ku ko bëgg a dee am da ngay jëf lu rafet Cheikh Ibra mi ngi fi teewal nag looloon war sëñ bi daa santaane tudd yàlla sikrullaahi Cheikh Ibra ko moom te sëñ bi day sikrullaahi lil quluubi xóot tudd yàlla mooy li dundalu xol bàyyi ko moo koy rey bal raana ala quluubi maa kaanu yëmal koo dégg mu dal ko rek tudd yàlla nag mooy li dundalu xol te Cheikh Ibra moom daa mooman tudd yàlla yendoo liggéey fanaane root ak saxoo si kar te dana gi mi ñëm ga dara taxut yàlla xar ko lu weesu sëñ Bamba sama liggéey ngi ak sëñ Bamba lu may liggéey ji ak baatu laa ilaaha illallah xam nga laa ilaaha illallah moom wala zikrullaahi akbar wala yàlla maa tax noonu la suñu boromaat te inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar la wax ba noppi segtalee xam na ne lee day dindi li waaye li ko gënal ci li jaam di def nag mooy tudd yàlla muy sikkar te sikkar nag daa joomut genn gi mi ndax sëñ Tuubaa mas naa toog waxtu nox du jot mu ne nodd leen kilifa ya fa ne di kilifa yu mag kenn ku ne xool moromam bëgg mu nodd sëñ bi ne nu gimiñ di réye ba ëpp laa ilaaha illallah kon nag laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam jërëjëf li Cheikh Ibra daa ñaanal teel bi yëpp rek li sëñ bi bëgg nu mel ni nu mel ko li ñu bëgg ci sëñ bi yàlla defal nu ko defal nu yiw ak xéewal gannaaw ñàkk a xamoon nu taxaw booleeg sëñ bi ñàkk a amoon nu tax ni wuti yu moom mi am te xam nag nan jox ci lim xam may na ci lim am jërëjëf ma ne la te lii lu sëñ bi sant fii ne mooy dundum malaaka yi amuñ duñ lekk duñ naan lu saabal suñu borom tas bi rabbum wa saraabu taqdiisum taamu laa tartaabu laysa malaayikul ilaahi yaakuluun alayhimu salaamu laysa yasrabuun bal hum ibaadun makramuun sarmada wal kullu minhum laysa yasi samada tas bi rabbum wa saraabu taqdiisum taamu laa tartaabu ñu tàllal nañu loxo yi nga ñaan